yaar bu baax a baax suñu baara di la joxe sa wàccuwaay bu baax di am mbégte lool jàkkaarloo si jëmm ji tedd ji di la ñaanal tawfiix ci bisu 18 safar gi ñu jóge sëriñ bi boole ñu ko lépp luñ ci sàkku rek ñu daje ngërëmul sëriñ bi waaw suñu baara ku la xam ku ne xam la ci daayira Fadlul Xafaar nga nekk ci biir daara ji di ci dox jéego yu am solo maanaam ñëpp gis nañ sa taxawaay ak sa pas-pas ak sa pëseef nga xam ni yow yaa yor lu jëm ci wàllu presse ak presse li nga xam ne tey jii nii buñ ko waxee rek mooy wax nga xam ne wax yombul te maanaam booy wax ñi lay diglu rek tey jii nii ñu ngi xool erreur yi nga xam ni yaa ngi koy def ci biir wax te maanaam tey jii nii yow nga yor wàllu woowu noonu nga xam ne ku ne lay diglu rawat na nag lu jëm ci wàllum daara nga xam ni communication bu fa jugee rek tey jii nii ci yow la jaar wala mu jóge ci yow kon ñu ngi lay laaj maanaam wàllum presse boobu noo koy doxalee ci biir daara ji. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim si ñaaw fi ñu lay gërëm bu baax di la nuyu di la ziar mboolem membre yi nekk ci daayira bi rek di rafetlu taxawaayu màggal gi di ñaan suñu borom ñu fekke ko ay déwén yu bëree bëri ba lépp luñ ci namm rek suñu borom defal ñu ko yiw wuñ fi am tamit suñu borom nangul ñu ko defal ñu ko àddee ko tedd gi. waaw li nga laaj mooy laaj bu am solo dañoo dénkoon liggéey boo xam ne dafa jëm ci presse muy wàllu fësal liggéey bi lu ci mel ne kuréel yi di jàng ñu mën leen a film ba jaarale ko ci jumtuwaay xarale yi muy ci lu ci mel ne ci internet yeeg yooyu ñu ci doon ànd ak Sëñ Xaadim Jóob ak Sëñ Baay Moor waaw liggéey bi nag xam naa ne comme niñ ko kiyee rek fexe nañ ba guddi gi yëpp fexe nañ ba guddi gi yëpp lépp loo xam ne wàllum film la def nañ ko wàllum photo yi tamit def nañ ko te bu soobee yàlla dinañ jéem a jàllale mbir yëpp ba ñëpp mën cee jot ba nga xam ne ay archives lay doon yoo xam ne fii ba ay fukki at sax dinañ ci mën a xam ne màggal 2019 daayira Fadlul Xafaar nii lañ ci taxawoon kon li nga wax moom def naa liggéey boo xam ne nekkul lu yomb waaye dañuy ñaan rek suñ borom gën ñu oyofal liggéey bi te lépp luñ ci bëgg tamit suñ borom defal ñu ko. waaw lépp loo ci bëgg rek yàlla nag suñu borom defal ngeen daje teg tawfeexu sëriñ bi waaw maanaam xalaat boobu noonu wàllum presse li jëm ci wàllum daara ji maanaam xalaat boobu yow yaay jékki-jékki xalaat ko ni dama koy doxal wala dañoo jékki-jékki jëwriñu xalaat ko teg ko sa loxo pour nga doxal ko. waaw xam nga loolu moom dafa nekkoon loo xam ne lu war ci bépp liggéey boo xam ne ci àdduna la rek dafa nekk loo xam ne dafa war. parce que lépp lu ñuy liggéey rek dañ ko war a fésal ba ñëpp man ci teg seen bët muy ci fànn bu ne muy ci fànn wax ak fànn photo ak lépp loolu nag def naa suñu jëwriñu baax yi ku ci mel ne suñ baara ak suñ fàllu ak ñeneen ñoo xalaat mbir moomu tàbbal ma ci man ma fas yéene cee taxawee lépp loo xam ne ndaw war na ko taxawee daal incha allah. maanaam liggéey bi yow kese yaa ci nekk wala am na koo ko seexal. waaw am na ñu ko seexal ku ci mel ne Sëñ Xaadim Jóob gis nañ ko tey mu def liggéey bu am solo doon ko film ba pare di ko dugal ci machine bi def naa loolu nekkul lu yomb waaw taxaw na ci taxaw bu am solo ak Sëñ Baay moo tamit ci biir presse a nekk incha allah xam naa ne lu ñuy gën di kii rek ci màggal gi lañ ko gën a taxawal sax waaye lu ñuy gën di dem incha allah dinañ ko yaatal bu baax a baax. baax na jërëjëf yàlla nañ suñu borom fay.